أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wolere seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci spécial burdu ginnaaw bu nu musla seytaane ci sunu ayu bakkan di commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant buur bi nga xam ne moo nu may ñu fekkee tabi nu fekkee ñu tal ko di nuyu mboolem jullit yi nu jàkkaar lool nag góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk biir réew ak bitim réew ku mel ni Serigne Mountakha ca Touba ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di dem ba Tiwaawan di ñaanal al xalifa muy Serigne Babacar Sy Mansour bisu maamam bii mu dëgmal yàlla na ak sa jàmm ñu fekke ko te tal ko te lépp luñ ci taatan ci yow yàlla na ko sunu borom sotti ci réew mi bu nu génnee foofu ñoo ngi dugg ba Njaasaan moom it di nuyu bikaay di ko ñaanal génn fa jaar Yoof di nuyu moom it xalifa ba mais du nu fàtte ba Kawlax Medina Baye law nañu seen ñibbisi ba Ndakaaru nag muy Wakaam di nuyu di ziyaara Nabilaay Gay xalifa yi ñu leen di ñaanal ñoom ndax seen yan diis na ñoo yor seen ndono maam yi ginnaaw loolu ñuy nuyu kilifa aada yi ñu nekk ci biir ak bitim réew ki nekk ci bopp bi di Seydi Macky Sall ñoo ngi koy nuyu di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doolee taxaw zahiran wa batinan waaye nag bu nu génnee foofu dem ba ci hôpital yi di seet di ñaanal way tawati ñi nga xam ne sunu borom jox na leen feebar ñu nekk ci hôpital même ñu nekk ci biir kër yi yal na fëgg seen bopp ñu wér te yàlla bu kenn tëdd. waaye ñoo ngi jóge foofu di dem ba ci prison yi ñi caabi fii te ginnaaw ndeysaan muy nattu te bari na ñu ci jaar am na yonent yu ci jaar am na nitu yàlla yu ci jaar nattu la yal na leen yàlla génnee te bu nu génnee yàlla bu nu fa delluwaat ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñu dellu siwaat tey rek ci spécial burdu nga xam ne fii lay amee ci Jama TV depuis ba burdu bi commencé ba léegi ñoo ngi yéen ba tëj ñoo ngi yéen ba Tiwaawan incha allahu bu neexee yàlla seen mbégte rek la ni sàkku ak seen kontante yi ñi nga xam ne yéen a safoo Jama TV waaye di nuyu deesee nag Seydi Wuri Ba di ko ziyaara di ko ñaanal gudd fan ak wér tey ñu aman suñuy présenté muy kii nekk ci sama ndiyoor suñuy invité ngeen baal ma ndeysaan mata di doomu aadama bu waxee wala mu jëf rek def jëfi doomu aadama muy waxam mënul mat jëfam mënul mat ndax dañ ko bind ci manki loolu moo tax ñoo am suñu invité muy ñu baax di ay kilifa di ñu sell ki ci jiitu ku mel ni Mor Mbaye dëkk ba Mbarag lu xulle jugee Joal ñëw fii ci spécial burdu ak mooy mbokk mu baax mais ñu koy wax Jaabir Seck cosaanam dëgg-dëgg di Saint-Louis ndeysaan fa la baaxam fa la fekk baax waaye dëkk fii ci Wakaam oustaz moom du ma leen ko présenté moo leen daan bégal saa su ne depuis ba burdu bi commencé ba léegi am naa yaakaar ni benn yoon la absenté gul xam moom mais yéen a koy demandé ni warul di absenté ndax toujours mooy neexal guddi gi bu ko defee xam naa mu nuyu ki nekk sama ndiyoo rek muy asalaamaaleykum wa rahmatulah Mor Mbaye. waaleykum salaam oustaz wa rahmatulahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin macha allah oustaz dafa mel ni ku am gan yokku reer ñu ngi kontaan ci invité bi di jiital nuyoo bi ci borom kër gi Seydi Wuri Ba waaye ñu jël nuyoo bi di ko teg ci loxol oustaz mu jottali ñu ko Seydi Wuri Ba barab bi
dem ba bokk ci barab yi nga xam ni fu waay tudd leen muy njiglaayam amiin lépp lu fi waaye di suuxat rek yàlla na am solo ba law ba teq ñëpp waaw yal na la yàlla dégg amiin ci barke alxuraan ndeysaan ndax àdduna lii rek moo fi ne ku nekkul ci lu baax da ngay nekk ci sofaan ndeysaan kon ndokk bi nu yàlla xiiree ngay sunu kilifa di sunu mag di sunu lépp di sunu soppe en même temps nga xiirtal nu ci lii da nga ni mën a fekk nga woonu ci fekk leen ma barab boo xam ni bu ñuy ñëw dañuy nëbbatu ndeysaan yàlla deful loolu oustaz moo léegi ni sama frère la bi ànd dafa neex oustaz wëri comment dire Jaabiri Seck ngi nii lii neex na bu ndëgë ni fekkoon ñuy daje ci barab boo xam kenn ku ne danaa nu jaaral ne ma jaar ne la ñuy def problème mais macha allah yàlla motali tey yaxruju nabaatuhu macha allah suuf su nekk rek la muy meññ na mu mel rek lay meññ macha allah kon ku nekk la nga nàmp ngay tax xam ñu ngi jaar mbooloom ñi ñuy déglu comme li nga wax sànq rek ñi ne ci prison yi yàlla génne leen ca buñ ca génnee yàlla buñ defaat lu leen cay delloo ndeysaan ñi ne ci hôpitaux yi suñ borom fëgg seen bopp mbokk yi ñuy déglu yàlla na yàlla defal leen tawfiix ak taysiir amiin yaa rabbal aalamiin ba déglu bi man di sax ñuy ànd ak ñoom ci émission bi borom guddi gi yàlla nañ ci yàlla fekkale ñun ñëpp ñu dem ci jàmm dëkk ci jàmm ndeysaan macha allah comme jàllale nga message u nuyu nga xalifa yëpp maanaam yóbbaale nga nu di nuyu suñ mbokk yi wëlëre yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ku ci mel ni boo suñ soppee ca mbarag lu xule di ci jiital sunu kilifa di sunu wasila di sunu lépp lay mbaay buñ ci jógee di ca teg mu Lamine Baara ak sunu soxna yu baax yooyu nga xam ni ñoo fa nekkal ca daara ja jàpp ca xale ya ndeysaan macha allah ak sunu yaay yi nga xam ne ñoom tam lu diim njaaga rek ñoom la wallaay yàlla na yàlla guddal seen fan amiin yaa rabbal aalamiin dafa yàggal seen taxawaay amiin amiin ndax kat olof danaan ku wóorul yomba ba wax lii lépp liggéeyam ndey la yàlla na yàlla mottali amiin yaa rabbal oustaz kontaan nan yàlla na yàlla kontaan nan yàlla na yàlla kontaan yàlla na yàlla mottali guddal sa fan yokk xam-xam bi amiin ak mboolem julit amiin oustaz Mouri kasaalika ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal yàlla guddal sa fan bu ko defee ñu jox imaam Jaabir Seck mu sànni ci rek ndeysaan lim ci barkeeloo macha allah bu ko defee jërëjëf Mor ndeysaan nuyoo bi rafet na matale na xam naa bu ko defee rek ñu daal di jox suñu mbokk mi ndeysaan muy Serigne Jaabir Seck asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Jaabir Seck waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ndeysaan ci sant bu baax ci nuyoo bi ñu jiital ci oustaz Mouri te moom moo ñu invité si guddi gu màgg gi ci guddi boo xamante ne si luñ siy def moom mooy burdu ndeysaan burdu bi wax ci tey si juróomi lu fan bi di wax si mu'jizaat yi na doon ko defee sa jàkka ja mu ñu kaay dem am naa programme ci Jama TV ma ni ka comme sot seeg def ci da rek jàkka feene nag boo ko dee ñoo yam waaw lépp yàlla la ma ni ka loolu dinañ ci kontaan trop et bu ko defee dinaa ko defee comme ni nga ko bëggee bu heure bi jotee rek incha allah def ma signe bu ko defee ñu daal di dem ci Jama TV foofu tagg fa yonent bi alayhi salaam di ñaan yàlla tàmbali koog bismillahi rahmaani rahim jeexal ko si alhamdulillahi rabbil alamin barke yonent bi alayhi salaam ñu yemale foofu kàddu gi oustaz waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Jaabir yi kàddu yi rafet na te am na solo ndeysaan boo ko defee ñu jox ki nga xam ne kenn du leen ko présenté yaakaar naa Jama TV miin na ko mën na ne presque mooy oustaasu Jama TV oustaz Mouri asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahuma wa sallim wa barik ala ashrafi alxalqi sayidina wa xabibana wa mawlana muhammad ibni abdallah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ixsanin ila yawmi ddin mbokk yenu bokk fa yàlla ginnaaw bu nu santatee yàlla julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi kontaan
ci dellu siwaat fii di sant yàlla mi nga xam ni mi ngi ñuy xéewale depuis ba mu tàmbalee ba léegi ñu koy teewe lépp luñ fi jaamu lépp luñ fi jàng muy yiw amin yàlla na si yéeg yàlla def télé bi yàlla gën ko yokk amin ya rabbal alamin gën ko dëgëral amin xam naa ñu gàttal oustaz nuyu sunu wayjur soxna Nogoy Seck amin yàlla na yàlla bàyyi ko fi amin ba nu àggale sunu yéene amin nuyu sunu mag mbay Babacar Mbaye ca Maroc ñu ngi koy nuyu di ñaanal yàlla na ko yàlla def tawfiix amin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Oustaz Mory nuyoo bi am na solo ndeysaan xam naa maa leen yóbbaaleel ku mel ni dessert rek ndeysaan bu ko defee rek aywa aussi tamit Seyda Wuri Seyda am na ñuy wax ne ñi ngi woote mais mënuñu jot déggante bi day xaw a jafe waaw déggante bi xam naa jàllul am na 4 personnes yu ni ma ñi ngi woote jàllul de bu ko defee yow mi nekk risi rek nga ni jàppale waale ndax ñenn ñi ñoo ngi jàmbat ndeysaan di wax ni léeg-léeg dañuy am problème bu mu jokkoo gi du jàpp ndal bu ko defee risi boo nu déggee rek nga man def ci loo man incha allah waaw mbokk yi bëgg a woote participer ci émission spéciale Bordeaux waaw télévision Jama TV mën na woote ci numéro 78 116 82 38 répété waat ku ñu dégg ñu baamu waat ko 78 116 82 38 ku si woote di nga jot Oustaz Mbaye di nga jot Hadji Mor di nga jot sang bi Jabira Seck et Oustaz Mory Mbaye ndeysaan masha Allah waa kon bu ko defee ñu daal di def comme ne daal di ubbi rek daal di ubbi fatiha ñetti péri salatul fatiha ndeysaan daal di def sunu juróomeelu bunt ñaan yàlla may ni ñu commencé ci bismillah àgg ci alhamdulilah amin ayo bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الأخلاق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الأخلاق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الأخلاق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatulah. allo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk mi noo tudd ak fan ngay wootee. Bada Sarr. Bada Sarr bu Mbarak lu xulle. ndeysaan Bada ñoo ngi am kontaan ak mbégte ci yow de. fii la ëppee fii la ëppee. ndeysaan ñoo ngi kontaan lool ci sa participation. maa ngi bàyyi xel émission bi bu baax a baax. ndeysaan wallaay. am na solo de am na solo. yàlla xam na ko yàlla yàggal taxawaay bi rek. amiin yaa rabbal alamin. te yow ko xam-xam bi. amiin yaa rabbal alamin. te daf leen mag mu am ñam ci barke Serigne. amiin te yàlla boole na ko ndeysaan. waaw dëgg fa yàlla grand bu baax nga doon lépp looy def mu ñun lu koy gën ci war a participer. dëgg la wallaay. def ci li mu mën wax dëgg fa yàlla ndax da ngaa baax ci ñun. ndeysaan yow kenn gënu la. yàlla xam na ko yaa baax rek. billaay ndeysaan kenn gënu la. démb rek maa ngi lay tudd ndeysaan di wax ni Bada Sarr ca Mbarak lu xule di ko baax di ko am yitte di ko am cofeel ci ñun ndeysaan dina topp saa su ne. yaa baax de yaa baax man de heure su ma yëgee yàlla xam nañ dama koy bàyyi xel. wala yàlla xam na ko. billaahi yàlla yàggal taxawaay bi rek. amiin yaa rabbal aalamiin yàlla boole na ko. baat bi te yow ko xam-xam bi. amiin ñoo ngi lay jaal sa waajur woowu nga xam ni dafa jiitu. amiin amiin. ma ni ñoo ngi lay jaal sa waajur woowu nga xam dafa jiitu yal na ko yàlla doo lay jégal te yërëm ko. amiin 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 amiin. ma bàyyi la rek nga jokkoo ñi ci des ku mel ni oustaz Mouri ba ci Jaabir ba ci Mor ndeysaan. amiin amiin. salaamaaleykum Alioune Badara. waaw Mouri. aywa baramu Serigne taalibe Serigne Saliou. waaw oustaz naka yaa ngi lay ziare. ñu ngi delloo ziara bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. wax dëgg fa yàlla émission bi yaay tax sax man ma koy gën a bàyyi xel ndax chaque jour may gis sa isati suwaat nga di ma ko wax ma koy bàyyi xel bu baax a baax. macha allah am na solo yal na yàlla fay yiw. waaw man de heure su ma ko yëgee damay renforcer sama connexion di ko bàyyi xel bu baax a baax. tabaarakallaa am na solo aussi tamit comme li oustaz wax ñu ngi lay jaay. yàlla na yàggal taxawaay bi rek. amiin ñu ngi lay jàll sa wayjur woowu. te def leen ay mag yi am ñam. amiin Alioune Badara. oui. dama ne ñu ngi lay jaal sa wayjur bi nga xam te ni dafa dëddu fan yi paase. waaw. muy Baye Mbaye yal na yàlla jéggal ko yërëm ko. amiin yaa rabbal amiin amiin. bi jaahi rasulillah. sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyoot waa Mbaralu ñëpp. amiin. tabaarakallaahu. ne ko nanu jotali suñu nuyoo Maxa Ndiaye. waaw. ne ko ñoo ngi koy nuyu bu baax. waaw incha allah dina ko dégg. ok jërëjëf sëñ Bada. ok ñoo ngi bàyyi émission bi xel ajo pour ñu yeggale émission bi kon incha allah. waaw incha allah shukran barakallahu fiik. ok. ndeysaan Alioune Badara xulle la dëkk ba Mbarak lu xulle ndeysaan di ko baax di koo xam ne mi ngi ñuy topp saa su ne ca O TV télé Wakam ba ci Touba TV fu mu mën a doon rek ndeysaan di ko baax ku am yëg bari yal na la yàlla taxawu. bu ko defee rek ñu daal di commencé. amiin donte ni temps bi xaw na jot waaye ci liggéey bi la bokk. ay bismillah. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي إليه على ساق بلا قدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنما سترا لما كتبت فروع من بديع الحاتم اللقاء مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير خلق كلهم مثل الغمامات أن صار سائرة تقيق الرأوات للهجير حيني مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أقسمت بالقمر المنصفي إنه من قلبه نسبة مبرور القسم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما هو الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من آيمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنفت ولم تقومي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وقاية الله أغنت عن مضاعفات من الدروع وعن علي من الأتوم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما سامعني الدار ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يدامي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ورثت مستوغنا الدارين من يديه إلا استلمت ندى من خير مستلمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تنكر الوحي من رؤيا وإن له قلبا إذا نامت الحينان لم ينام مولاي صل وسلم دائما ابدا السلام عليكم على ورحمة الله. حبيبك خير الخلق كلهم السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi noo tudd ak fan ngay wootee. Xaadim Sarr dëkk Mbarang di wootee Dakar. Xaadim Sarr ndeysaan doomu at Sarr ak Dior Diop. waaw macha allah. ndeysaan. ñu leen di ziare bu baax. kazalika kazalika. di leen jox seen wàccuwaay. dëgg yàlla am na solo lool. ndeysaan. te biñ ko yëgee kontaan nañ ci lool macha allah. wallahi ndeysaan. ndax am sa mbokk mu yëngu ci lu mel nii. loolu doy nag sant yàlla. billahi yàlla xam na ko. ndax liggéeyal njool Màkka rek moo fi nekk. ndax lépp loo gis ci kaw suuf. sunu borom moo ko def ci mbaaxu njool Màkka. wallahi ndeysaan. ndax sunu borom bam nu nammee bind. ci baaxu njool Màkka ci lañu bindee. déedéet kay. waaw waaw. waaw ndax sunu sang ba day wax sunu soppe ba. wa inno is aradallahu nas atana.
abana min nuurihi nuura nabil alamin cey macha allah. kon yaakaar naa ni lépp looy def ci àdduna rek liggéeyal ko njool màkk mooy li gën. waaw Xaadim ndax Xaadim Sarr ñoo ngi nekk ci jamono yi Xaadim Sarr waaw ñu ngi lay déglu baax. mani baa xam nga ni bayit boobu di nga ñëw fii tojal na ko. dégguma. bayit boobu nga wax laa wax di nga ñëw fii tojal na ko kañ lay doon wutal nu bis. non yow yaay suñu ustaas. waaw mais bayit boobu di nga ñëw nga leeralal na ko wax ma ban bis ngay mën a ñëw tojal na wa innahu is aradallahu nas atana kañ ngay ñëw pour firil na ko. incha allah xam naa bu jàppandee rek incha allah. ci yow kay lay des. den def teew. incha allah. ndax ku lay woo ci lu mbaax moom. loolu ak yokkute la daal. ndax guddi gi day nekk guddi yoo xamante ni si. day nekk guddi yi gën ci guddi yi. comme ni ngeen koy def sax di taxawal burdi yi. loolu dañuy fàttali ni kon ñoo ngi ci dugg nañ ci weeru màgg. waaw waaw. mu nekk weeru tedd aussi tam. wax dëgg yàlla ndax li ñu koy fàttali mooy burdi yi ngeen di def. wallaay. amaana nag duñ man di teewee mbir mi chaque jour. mais ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. ndax information yi ma ngi yëgsi ci ñun. ndeysaan. ku ci mel ni Mouri jàmbaar la ci lool. mi ngi nii ci sa wet. aywa Xaadim koy ziare bu baax a baax a baax. Xaadim Rasul. ma ngi lay ziare bu wér Mouri. Xaadim ñu ngi laa delloo ziara. kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. ñoo la gën a kontaan tabarakallah. yàlla na yàlla yokk xam-xam bi. allahuma amin allahuma amin. yàlla na yàlla barkeel. amin incha allah. li ngeen ci jublu yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala def. allahuma amin ya rabbi amin ya rabbi. yàlla na yàlla tàppe xoli yàlla boole ànd bi. amin incha allah. ab ànd moom li ci gën a neex mooy mu nekk ànd bu dëggu. daanaka ànd bu dëggoo rek suñu borom moo koy protéger boppam. ndax yaakaar naa jamono ji de ci waaye liggéey rek boni 100% la. wallaay wallaay. ndax ku tedd ki da daan wax naan mawliduhu muazzamun. mubaarakun. mubaarakun muhtaramun. tanzimuhu yanxatimu. salaamaaleykum ala sabi taqaddumi. mu dem ba jëbiir muy tanzimuhu bi sunnatin. yaquluna lil jinna. Moori ne ko nanu wutal bis. ne ko sas neenal soxla nan ko. borom la daal. bi diyaarul minnati li muxlisin muazzimi. muazzami waaw fa man yoxasi mawlidan nabi babil huda. ndeysaan yuxaasabu. faxtarami wa azimi. maanaam loolu tawfiix la daal. waaw. Xaadim. ne ko sas nee na kañ ngay ñëw. Xaadim dañu guddeel. Xaadim. waaw. Oustaz nee na loolu. li fi sëñ bi wax ci wàllu gàmm nee na dafa bëgg a ñëw fii nga expliqué ko ñi nga xam te ni ñooy seetaan Jama TV. incha allah loolu amul problème suñu amee temps bi incha allah bu ñu ko mayee. waaw. den def teew ci kàttan suñu borom. macha allah. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax nag. aywa tawfiq incha allah. ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax. yàlla na yàlla barke yàlla. amiin amiin incha allah. jërë ngeen jëf kontaan nañu. allah bari fii. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. aywa kooku Xaadim Sarr dëkk Mbaraglu di doom ci Aatu Sarr ak yaay Joor Jóob tabaarakallahu mi ngi woote Petit Mbaaw ñi ngi rafetlu dugg seem am na solo tabaarakallahu nekk nit ku baax mais bayit yi mu wax ki ko bind oustaz dafa am lu may fàttali. oustaz xam nga nit ñi tariixa yi nit ñi danay yaakaar ni ay wujju la wala concurrence la. te du loolu. ndax man kay dama est-ce que tey suñu buntu bii dina continuer. buntu bi. doomu buntu bi continuer nag. waaw xam naa ndax téléphone yi ak li war a kii moom. wallaay buntu bi ba duñ ko taxañ. macha allah waa si continuer. macha allah taxaw kii na. xam naa message yi bëri na ñi woote duñ jot. su ko defee ki nekk ci kii bi. rési mu bàyyi ci gaa yaa ngi jàmbat de. oustaz sëñ Touba dañuy Alaaji Maalik yaay sama xarit. sëñ Touba nee na. dafa ko wujju. Alaaji Maalik yaay sama xarit. keroog waxoon naa leen ni. sëñ Touba nee na tarixa yëpp benn na. fa kullu wirdin yuridul murida. pour ñu profité si temps bi. waaye Serigne Touba nee na Alaaji Maalik yaay sama xarit. te nag nit du nekkee sa xarit. yaakaar naa wa ma taxistu qalilan. kuntu aarifuhu. illa jaaltuka fawqal kullu bi rutubi. laa ilaha illallah. ninnal marama. wa nilna. haasiyal xaaji. min yumni nayli liqaa'i sayyidil xaaji. hubbul bariyati xillullahi xaadimuhu xazaa'inul ilmi ruuxu diini.
loolu war a san ko firi wax ko ci télé ak rajo yi ba nit ñi xam ko bu baax a baax. oustaz xam naa. ñu ngi ci burdu te duñ toppee loolu tabaarakallaahu temps bi daf ni xaw a buntu bi jeexee nga leeral ko rek. mais du buntu bi leeree amaana danañ ci dikk. ndeysaan tabaarakallaahu kon xaadim. ñu ngi kontaan bu baax a baax sa dugg ak maam Serigne Jiite. moom it woote na ak Mamour. Góora bu Serigne Moustapha Sy. Al Amin moom tamit mi ngi woote ak Aline Badara. waaw mi ngi wootee ba. Mbaraglo dëkk Mbaraglo di wootee Kayar. tabaarakallaahu oustaz kon mën nañu continuer. aywa bu ko defee ñoo yéen ci Jama TV rek spécial Bourdu. ba ca plateau Gamou Tivaouane incha allah bu neexee yàlla. macha allah di leen topp Jama TV. wa zaaka xiina bulughin min nubuwatihi fa laysa yunkaru fihi xaalu muhtalimi مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب كخير الخلق كلهم تبارك اللهم وحي بمغتسب ولا نبي على غيب بمنتهي مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب كخير الخلق كلهم كم أبرأت وصبت بالمزرعة وأطلع ضربا من رفقة الأمام مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأحيت سنة شهر دعوته حتى أتت الربي في الأرض الدهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بعامل جار حلت يلقى فيها سيل من اليم أو سيل من العارم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ bi maa ngi lay delloo ziar yaa ngi ci jàmm. ñoo ngi lay delloo ziar baax a baax noo tudd ak fan ngay wootee. naka coono yi. sant yàlla bu baax. naka yitee jamono. noo tudd ak fan ngay wootee. Joal Fadiouth. Joal Fadiouth xam naa Mor nga soxla. waaw. naa la ko paas ndeysaan mu wax ak yow. waaw dama koy seetaan direct nii. ndeysaan Haji Ousseynou. direct nii sama xol seddu lool ci moom. Haji Ousseynou. bëggoon koo ziara. waaw. Haji Ousseynou. sëñ Mor maa ngi lay ziar. ñu ngi lay ziara. yaa ngi ci jàmm bu baax. macha allah kontaan nañ ci yow yal na yàlla fay yiw. amin amin. ana soxna Jaara. yow sama féete nga sama wóolóore nga. macha allah kontaan naa. yàlla dëgëral taxawaay bi dool la jàmm. macha allah ana soxna Jaara. maa ngi leen di seetaan direct nii. alhamdulilah macha allah nuyu maire bi. di la ko dégg incha allah. ak Abdoulaye Ndongo sama wóllëre woo ci Jiwaala. jërëjëf maa ngi leen di seetaan direct nii. kontaan nan yal na yàlla fay yiw. xam nga man moom murit laa mais dama leen a féetoo. macha allah alhamdulilah rabbil alamin. kon da war ngaa dégg li ustaas bi doon wax léegi la ustaas Mori naan. waaw. maam Maodo dafa wax sëñ Tuubaa ni ko da ngay sama sëñ Tuubaa dafa wax maam Maodo ni ko yaay sama xarit. ndeysaan. macha allah loolu boo ko waxee. day firndeel li kii doon wax sànq. ndeysaan yow da ngaa baax. yow da ngaa baax yal na yàlla fay yiw. amin yal na la fi yàlla bàyyi ba ci kanam. amiin. jërëjëf macha allah ñu fanaan jàmm macha allah barakallahu fiika. ok. wax na jërëjëf. ndeysaan mbokk moomu Ousseynou la ma nga dëkk ba Joal ndeysaan
wóllëreem yi ñu invité muy Mor ndeysaan moom la doon jokkool ndeysaan Ousseynou ñu ngi am kontaan ak mbégte ci yow ci sa dugg yal na yàlla fay yal na yàlla taxawu barki alquran barki Seydina Mohamed xam naa bu ko defee bunt bi moom daa mel ni daanu na waaw bu ko defee oustaz xaw ma da ngay waxtaan xaw ma dañuy kii ba ca kanam waaw aywa macha allah salaamaaleykum oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullah. tabaarakallahu tey moo nekkoon 5e sabatir. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk mi noo tudd ak fooy wootee. ak Oustaz Mouhamed Mbaye la di wootee Mbaraglu. Seydina Mouhamed ndeysaan. ñu ngi leen ziare bu baax a baax. kazalika. ñu ngi ziare waa plateau bi yëpp. ndeysaan ñoo ngi lay fay. macha allah léegi rek maa ngi envoyé Alxaaji Mori message. ko maa ngi bëgg a dugg bi yombut. dugg bi léeg-léeg day xaw a bu mu jokkoo gi léeg-léeg day xaw a jafe. day xaw a jafe lool. ñu ngi ziare gars yi Alxaaji Mor mi nekk ci plateau bi ñëpp Mori. wallaay. ba ci sëñ góor ñëpp daal. waaw ak ba ci Haji Jaabiri Seck. waaw. mooy mbokk taalibi la ndeysaan. macha allah émission bi neex na lool vraiment. ndeysaan. xam naa tey moom ñun dañoo xaw a kii moom. nam na la laaj kat nan laat nag. waaw incha allah xam naa demee rek incha allah. incha allah naa la bàyyi nga jokkal ñi si des ndeysaan. waaw Mouhamed. aywa Oustaz Mori. Mouhamed nabiyee bi. ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. mais nabiyee de kuy wax ak moom ci guddi yonente bi xanaa ni. waaw ñu ngi leen di ziare macha allah. mais ngeen di def neex na lool mais Mouhamed lan ngeen mën a béggale foofu. allo. waaw. maa ne li ngeen def neex na lool ma yàlla na yàlla gën leen a dëgëral bu baax a baax. amiin mais Mouhamed. aywa. ndegam yow nabiyee nga dañoo bëgg nga barkeelu. ñoo bëgg. nga barkeelu ci téléphone bi. muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha ya rasulallah masha Allah bi muhammadin wa bi bintihi wa bi baaliha masha Allah wa ibnihi mushibtayni a'la min huda masha Allah nabi jawul jamil tëkkul yaakaar xettali jirim la alal ji nooni la xam naa Oustaz duñ koy yemale foofu. macha allah kàddu rafet na Mohamed. macha allah yal na yàlla defal leen tawfiq. Mohamed Lamine. aywa. macha allah yal na yàlla fay yow. amiin Oustaz. barakallahu fi la Mor Mbaye Mbaraglo. aywa Mor ñoo ngi ziar. ñu ziar kontaan xol bi xol yi sedd na guy xol yi tooy na. macha allah yonent bi rek mooy dëgg. yal na yàlla mottali. nga nuyu sunu yaay macha allah waaw fi laa koy bàyyi macha allah nga nuyu sunu yaay Noël Seck. waaw ak sunu waajur woon mère Soxna Mbaye. kupena macha allah. aywa kooku Mouhamed Nabiyee. ngeen baal nu dog bi nag waaye moog liggéey bi ànd rek. léeg-léeg ñi nga xam ni seen xol sedd ban tax ñu bëgg a bokk ak ñun. ci liggéey bi la bokk ndeysaan. bu ko defee oustaz. tafadal. aywa alhamdulilahi rabbil alamin aywa. ñu ngi jaajëfal mbokk moomu. Mouhamed Mbaye. tabaarakallahu ñu ngi koy jaajëfal moom it daan na fi teew. oustaz. au passage As Samb. As Tiwaawan. Alaaji Mansour. Alaaji Mansour. moom it nee na. waaw. mi ngi seetaan émission bi. mi ngi ko bind ci arab. waaw walaay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أيها الشيخ ما شاء الله كنت أتابع بعض برنامج البردية أيوة في تليفون جماعة تي في waaw ndeysaan maa ngi koy gis nii léegi dama ko yëg nii ما شاء الله kon as ñu ngi lay ziara di la jox sa wàccuwaay tabarakallahu oustaz tey la 5e sabatir comme ni ma ko doon waxee waaw nekk juróomeelu buntu si burdu mu nekk xaaj bi ndax burdu fukki buntu la burdu fukki buntu la am na ñuy wax burdu am na ñuy wax boro di nga nu leeral nag lan mooy waral ñi naa burdu ñi naa boro li waral ñuy wax boro mooy Mouhamadou Bousayri mi nga xam ni moo taalif burdu waaw bi mu koy taalif dafa feebaroon feebar dafa feebaroon
bi mu feebaree nag ci biir bi muy taalif burdu ci la tanee dafa taalif burdu après mu tane kon man xanaa su ma la déggee da ngaa bëgg ni burdu bi moo ko wéral burdu bi tagg yonente bi muy tagg yonente bi moo ko wéral oustaz demul hôpital demul hôpital lii mooy médicament kon de kenn ku nekk war nay jàng burdu kon kenn ku ne war na koy jàng ñi ngi sant nag alxaaji Malick ñi ngi wax jaajëfe Seydi Xaaji Malick salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak fooy wootee Mamour Sarr Mbaral Mbokule allahu akbar Mamour Sarr ñoo ngi lay ziyaare wër kazalika ñoo ngi kontaan di rafetlu lool émission bi yal na yàlla kontaan macha allah kontaan na trop yal na yàlla kontaan Xaaji Mamour Sarr doomu Baye at Diop ca Mbaraglo ak Astafal man ko ñoo ngi leen di sagoo di leen tiitaroo ndeysaan en tout cas daal yàlla yokk xam-xam bi te wéral cër yi rek amin ya rabbal alamin boo fi leen di gis ñu gis leen fu ko raw amin ñu bokk nu ñëpp yàlla taxaw leen bàyyi leen fii amin dëgëral xam bi wér amin inshallah bala ma lay paas ni ci des ma nuyul ma ñoom Mori ñoom den jokko yow xaaral ma paas la ko mani waaw bala ma leen di paas yow it xam-xam bi la yàlla dénk kañ ngay ñëw ñu partagé ko fiit nag waaw ndax bari na kuy jàng damay jàng pour liggéeyal sama réew te am na loolu la yàlla dénk te soxla nan ko ñu bëgg nag kañ lay doon nga ñëw pour séddoo si koog ñun boo pare nag ma paas la Mor Mbaye mi ngi lay laaj ba ci Mamour Mor yi moom it après nga waxtaan ak ñoom waaw incha allah waaw mais bëgg na noo partagé ak yow nag naa la jox mbokk yi nga nuyoo ak ñoom salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Mori taximan ñoo ngi lay ziar bu wér kooku Bas taximan ñoo ngi lay ziar bu wér Xaaji Mor Mbaye waaw ñoo ngi kontaan bu baax macha allah kontaan nañ ñoo leen gën a kontaan xam naa boo déggee turu taximan bi rek waaw daanaka ni daal di xam ki lay woo waaw macha allah njox la Oustaz Mori waaw asalaamaaleykum aleykum salaam Oustaz Mori aywa Oustaz Mamour Khoule ñoo ngi lay ziar bu wér ñu ngi laa delloo ziar bu wér alhamdulilah xanaa di kontaan vraiment macha allah jërëjëf yàlla yokk xam-xam bi te dëgëral amin Mamour en tout cas kontaan na daal Mamour yaa ngi waaj gàmmu gi waaw ñoo ngi waaje yàlla na yàlla yóbbu ñu si jàmm andiwaat ñu si jàmm amin ya rabbi yaa ngi si burdu bi waaw pour l'instant nii maa ngi woon Dakar nag waaw maa ngi woon Dakar waaw ba yaa ngi participé si burdu yi waaw ñoo ngi participé moom wax dëgg yàlla fi ñu nekk ñoo ko fa jàng moom macha allah am na solo Oustaz de mi ngi sàkku sa teewaay fii waaw yàlla baax na wala léegi nañu déggoo rek incha allah macha allah taala yàlla daal bi ma gisee nga esati ko laa ni kii laa gis mu esati ko Modou Mbaye Modou Farma ma ne bii moom wax dëgg yàlla bis bu jotee rek wallaay kon Mamour kontaan nañ ci yow trop wax dëgg yàlla affaire bi moom yéen moom fu ngeen mën di nekk tamit di ko jëlee xam-xam moom day nekk loo xam ne si sunu sag la waaw Mamour ñu jox la suñ benn invité moom tamit waaw mi ngi tudd Jaabira dëkk ba Saint-Louis wax nga dëgg aywa Haj ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaw en tout cas daal moom fu tur yi moom day yóbbaale turu Mbaro ca kaw rek waaw moom daal kontaan na daal vraiment yàlla kontaan parce que doomu Mbaro lu la ñëw daal dëgg la waaw jërëjëf kontaan nañu bu baax ci woote bi kontaan bi nuyu ma waa plateau bépp incha allah merci beaucoup jërëjëf ci woote bi yàlla fay la yiw amiin yaa rabbi merci bien jërëjëf ayo Mamour Sarr wala Mamour Khoule dëkk ba Mbaraglu mi ngi noonu topp ak ñun jataay bi kon Seydi Wuri ñooñ ñi ngi jotali seen nuyoo ñoom it ñu ngi koy seetaan ci YouTube bi ak Facebook bi mais oustaz nag fi nga taxi woon dafa am solo ndax da nga noon xawma ki di bind téere bi xawma nu mu tudd sax man waaye nga ni daa feebaran bi mu ko bindee ba pare la tane waaw Buseyri Mouhamed Buseyri dafa feebaroon bi mu defee nag burdu waaw ci la gént gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz am na secret bu nekk ci burdu ku bëgg a gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del jàng burdu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah
salaamaaleykum wa rahmatullah ndeysaan xam naa déggante bi xaw a jafee rek bu jéemaatee mën naa am ndeysaan salaamaaleykum wa rahmatullah waaw nga ni aywa kon mbokk moomu nag ñu ngi koy jéggalu bu baax ci dog-dog bi xam naa bu mu jokkoo bi rek la ñu ngi koy wax rek na duggaat insha allahu taala mën na jot insha allah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak fooy wootee Gora Sarr Gora Sarr taaliba sëñ Moustapha Al Amin waaw ñu ngi ziar bu baax kazalika naa la jox Oustaz Mori nga waxtaan ak moom ndeysaan ñoo ngi lay fay alhamdulilah macha allah Oustaz Mori aywa Gora taaliba Serigne Moustapha Sy waaw ñu ngi lay ziar bu baax Gora ñu ngi lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay macha allah ñu ngi rafetlu émission bi bu baax macha allah ani mbokki jiwaalu yi ñoo ngi si jàmm ñu ngi nuyu Mor Mbaye taaliba Cheikh bi macha allah Mor di nuyu seen mbokk moomu maa ngi koy gis léegi si Jaabir Seck ko seetaan ñu ngi lay fay bu baax ñu ngi lay waaw fay ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñu ngi lay fay ñu ngi lay fay Haji Gora waaw macha allah salaamaaleykum waaw ñu ngi leen ziar bu baax baa yéen nga am jàmm Haji Gora waaw Mor taalibe Sëriñ Moustapha ñu ngi lay ziara ñu ngi delloo ziar yàlla waa plateau bi yëpp ne ñu ngi lay fay nuyoo ana mbokki jiwaalu yi mbaa ñu si jàmm wallahi wallahi maa ngi koy seetaan alhamdulilah ana Haji Lay Mbaay macha allah yàlla wér dafa mel ni Mor dafa mel ni xam naa bu mu jokkoo bi fa nekk fan bi baa mu takk ay écouteur rek waaw waaw macha allah yal na yàlla fay yow aywa macha allah aywa daa mel ni jokkoo bi taxu ko neex loolu mais ñi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi di woote ñu leen di dénk nan ko buñ koy def haut-parleur te buñ di participer ci casque mooy waral léeg-léegi déggante bi du neex di xaw jafe kon su ko defee ñi ngi rappelé waat numéro bi rek 78 116 82 38 képp koo xam ni woote nga ci di nga jot oustaz Modou Mbaye ak Mor oustaz Mor ak Seydi Jaabira Seck ndeysaan tabarakallahu ay oustaz maa ngi nekkoon ci Bordeaux waaw ndax laxdar yi dafay wax ni wala yaxillu li mukallaf an yafala fi'lan xatta yaalama xukma llaahi fiihi nee na duy war ci mukallaf muy def loo xam ni mi ngi ciy xëy baa mi ngi ciy gontu baa mi ngi ciy passe-temps te xamul lii mooy lan mais kon tamit su fekkee dañ di jàng burdu war noo xam lan mooy burdu ak ban importance la am première secret bi ñu ciy joxe moo di ku bëgg a gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad ñëpp ku bëgg a gis kay képp ku ko bëgg a gis del jàng burdu Mor Mbaye bëgg a gis yonent yàlla Muhammad macha allah moom rek laa bëgg a gis andesan macha allah aywa aywa tabaarakallahu jaabira moom tamit waaw secret baa ngi noonu ak ñi nga xam ne ñu ngi koy diglu kon joxe nga ko hadiya ci guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa ñoo ko def hadiya ci yonent yàlla Muhammad waay jërëjëf waay oustaz waay mais dafa am benn secret bu ci nekk moo di bayit boo jàng da ngay wax mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi ki bind téere bi moo ko wax mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi ndax yàlla moo tànn yonent yàlla Muhammad waaw tànn na ko lépp loo xam ne yaa ngi ko def ci wàllu diine yaa ngi ko def mu bëgg a avancé faaw nga boole ci yonent yàlla Muhammad Mor sooy def te boolewoo ci yonent bi mi ngi mel ni nga bind adresse nga bind benn lettre te defoo ci adresse kenn xamul fu mu jëm kenn fu mu jëm kon daal amul dara ci diine loo xam ni day ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moom la olof naan ngay ñaw te façon puso ba façon puso ba tabaarakallah yàlla nag am na ñaar ñu may ñoo xam ni seen jamono soo bindee lettre jëru adressé leen nga say def rek foo mën a nekk dañ ko fa indi oustaz xam nga mooy lan mooy baatu xalifa ak baatu al amin macha allah la ilaha illallah oustaz jamonoy baatu sëriñ xalifa jamonoy sëriñ Babacar Si lettre boo mën a bind nga def ci xalifa ak xalifa li ñuy bëri Tiwaawan lañ koy indi déedéet kay kenn du ko yóbbu Saint-Louis kenn du ko yóbbu Saint-Louis Kédougou nag kenn du ko yóbbu Kédougou kenn du ko yóbbu Mali kenn du ko yóbbu faneen dañ ko yóbbu Tiwaawan andi ko ba ci Serigne Babacar Si répété waatal li nga wax nga ni foo mën a nekk ci àddina bi boo bindan lettre nga adressé xalifa al xalifa moo ko moom xalifa même sant bi xalifa defal xalifa tarixa bi nag dañ koy indi ba
Tiwaawan jox ko Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy allahu akbar moo tax nga dégg woykat yi na taalif ci xasida yu bëree bëri xalifatun cheikh wal muxtaari yaa fi di mbër rakkam jaag wax maam Abdoulaye Ciss yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp la war ndeysaan cey bi si topp mooy baatu al amin al amin Mawlaaya Serigne Abdou Aziz Sy al amin al amin jamonoom soo ne al amin rek xel yëpp dem ci Tiwaawan moo tax woykat ba waxoon ni ñaari al amin ñoo am fii ci àdduna ak li ko wër al amin ca Medina al amin ca Tiwaawan macha allah déedéet addina bi ni mu réyee nga ni ñaari al amin ñaari al amin benn bi moom wóor na muy Seydina Mohamed waaw Mouhamadul Amin benn bi mooy Serigne Abdou Aziz Sy al amin bi nelaw bi 2017 xuma bi nelaw 2017 bàyyi Serigne Moustapha noonu la tuddee al amin moom lañ tuddee woon al amin mais kan moo ko tuddee ndax bàyyam moo ko tuddee wala dafa dem ba ay jëfandikoom ay jikkoom ak ni muy jëfandikoo nit ki dem ba nit ñi tuddee ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wóoram ak dëggoom moo deman ba moom yàlla tuddewu ko amin waa màkk ñoo ko tuddee woon amin may laaj nag ndax sëñ Abdou al amin moom kan moo ko tuddee sëñ Abdou Aziz Sy al amin ndax bàyyi ma bëgg lu ko neex ba tax mu tuddee ko wala ab xaritam ma bëgg lu ko neex ba tax mu tuddee ko sinon ci lan moo tax ñu naa ko sëñ Abdou al amin baayam Serigne Babacar Sy bi mu amee 16 ans bi mu amee fukki at ngeen baal ma si nasaraan bi waaw fukki at ak juróom benn ci la ko Serigne Babacar Sy ni ko doy nga ma jox naa la ndigal doxalal yaay amin allahu akbar ku toll ni Serigne Babacar Sy nga xam ne du waxan Serigne Babacar Sy oustaz imam dugguma lew entre parenthèses looloo tax ma déggan Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi Serigne Mansour Sy génnee àddina ndax sëñ Abdou yàgg na nekk porte parole kon baayam moo ko sampan baayam ci laa déggoon sëñ Cheikh naan samp bu Serigne Babacar Sy samp du ma ko simpi kon samp boobu mooy doxalal wallaay laa ilaha illa allah oustaz ci al amin suñu waxee burdu xel yi dem Tiwaawan suñu waxee burdu xel yi dem ci Seydi Hadji Malick suñu waxee burdu xel yi dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais tey nag dañu bëgg a yóbbu jox leen yóbbalu gàmmu ndax fa zawij min addunya fa innaka raxilun waaw fala budda min zaadin li kulli musaafirin cey borom téere bi dafa wax ni na ngay pare te na ngay wut ab yóbbal ndax bis du ñàkk kii dem day yóbbali sëri ca mais tey ñi nga xam ni dañoo pare pour gàmmu pare pour dem Tiwaawan ñoom la ñuy jox benn sëri ca wala benn yóbbal ñu yóbbale ko ndeysaan ñu yóbbaale ko ca Tiwaawan xaalis la wala du xaalis du yére war na doon xaalis baax na de kuy dem du kër du oto waaw aussi tamit ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo pare ñëpp pour dem fa ak fu ay mën a gàmmoo yàlla sàmm nit ñi ci kaw tali bi ci biir oto yi ca biir Tiwaawan na kenn ku ne ndeysaan dem ci baa ñëwaat dem ci bismillahi rahmaani rahim ndeysaan ñibbi ci waat ci alhamdulillahi rabbil alamin amiin yàlla ko yàlla def sotti ci ndoxum sedd mais oustaz dénkaane bii ñu ngi ko jëmale ci kii jëm Tiwaawan nan la fa war a demee comportement ba ndax Tiwaawan dafa nekk dëkk bu yéeme nekk madinatul almi wa nuuri nekk dëkku xam-xam nekk dëkku leer ndeysaan dëkku xam-xam di dëkku leer ndeysaan li ko waral nag mooy nit ku yiw nit ku baax nit ku jullite moo fa dëkk muy kan Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu aka ragalan yàlla oustaz Mam Maodo dama koy wax benn waay dañuy waxtaan ma ni ko Seydil Hadji Malick ak sell ga waaw ak ragal yàlla ga waaw yombul oustaz nag fi nga nekk moom na nga fi continuer waaye dinaa la laaj benn point Alaaji Malick dama dégg ñu ni daw lan naan soow daw lekk yàpp man nag bëgg naa nga leeralal mba xam am médecin moo ko tere woon wala de problème mu santé la amoon wala ban problème moo taxan ba Seydi Hadji Malick bàyyi fi yàpp te yàlla daganal ko mu bàyyi fi soow te yàlla daganal ko loolu daal bëgg naa xam naa fi nga nekk baax na sax waaye boo paree foofu na nga na ci laala tuuti macha allah oustaz dinaa ci ñëw tabarakallahu ñuy rappeler
ñi ni seetaan rek tey ñu ngi invité Mor dëkk Mbaraglu jógee Jiwaalo ak Seydi Jaabira Seck moom tamit di doomu ndar-ndar ak oustaz Modou Mbaye bu Nafoore tabarakallahu ñu leen di rappelé waat rek numéro bi képp koo xam ni bëgg nga participer si spécial Bourdu wootekaay bi mi ngi nekk 78 116 82 38 ndeysaan oustaz Seydi Hadji Malick nga ni daawul lekk yàpp dégg naa ñu di ko wax de daawul naan soow nga ni ndax dañ ko tere woon non waaw kenn terewu ko médecin yi terewuñ ko mais ragal yàlla moo tax daaw ko naan soow daaw lekk yàpp Mor mais déedéet man oustaz loolu mënuma ko dégg ragal yàlla ba ci lan ba nit du lekk yàpp wala du lekk soow ci ndaka ragal yàlla kay mënul weesu yaa ngi julli heure yaa ngi def li yàlla digle yaa ngi bàyyi li yàlla tere kon lan moo tax daal oustaz loolu nangu na ko faram fàcceel man de wax dëgg yàlla maa ngi lekk yàpp man wax dëgg yàlla waaw oustaz tey laa lay tey yaa ngi laaj ku yéeme yaa ngi laaj ku yéeme mooy Seydil Hadji Malick Sy yéen ñëpp nañu ci participer nag radiyallahu anhu Mame Maodo salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak fan ngay wootee Oustaz Mbaye ñoo ngi ziar maam Serigne jiite la maam Serigne suñu xaritu bopp ndeysaan heure bii démb ñoo ngi jokkoo ak yow ñoo ngi ziar bu baax a baax kazalika ñun ñoo ngi lay delloo ziar di leen nuyu ci émission bi macha allah di nuyu ñi teew ci plateau bi yëpp di nuyu moom Mor Mbaye Oustaz Mouri seen benn ak Serigne Jaabiri Seck ndar ñu ngi leen di ziar baax di teewlu bu baax a baax Oustaz Mouri ñoo ngi teewlu bu baax leeral yi ziar rafet na lool macha allah leer na daal ndeysaan di la ñaanal jàmm amiin di leen ñaanal jàmm yéen ñi nekk amiin yaa rabbal alamin macha allah mboolem jullit mu koy teewlu amiin amiin waaw ñun daal kontaan na lool macha allah yal na yàlla kontaan waaw amiin amiin macha allah maam Serigne waaw yal na yàlla fay yiw amiin kàddu yi rafet na yal na yàlla mottali amiin barakallahu fiika yal na yàlla def tawfiq ak taysiir amiin baana jërëjëf macha allah nga nuyu lu mbokk yëpp waaw comme ni ko oustaz Mouri waxee rek ñu ngi koy ñëpp a ngi teewlu képp ku fu waay nekk di déglu rek yal na yàlla defal tawfiq goo ko dégloo amiin yaa rabbal alamin boo ko dégloo nga mën cee seet li ci am solo nga jëfe ko lépp am solo wallaay macha allah dégg nga nag far li oustaz wax yonent bi amul saarit lépp am solo macha allah jërëjëf waaw baax na jërëjëf waay jërëjëf tawfiq incha allah ayo macha allah ñu ngi koy jaajëfal mbokk moomu tabarakallahu maam Serigne jiite dëkk njiite wala dëkk Mbaraglu xam naa bañu loolu tabarakallah ñu ngi koy jaajëfal di rafetlu participation am na solo ay oustaz ñu ngi nekkoon ci Seydi Hadji Malick waaw moom kay danoo wax ni moom ñaare daaw la lekk yàpp daaw lekk yàpp xaw maa jaaxal wax dëgg yàlla oustaz gis nga Bourdu bu Seydi dafa wax benn bayit ci Bourdu dani wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shaba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi ndeysaan Mouhamadul Bousayri daf ni nee na bakkan salaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw mbokk noo tudd ak fooy wootee maa ngi tudd Ramatoulaye Tall maa ngi wootee Cité Port Ramatoulaye Tall Ramatoulaye Tall Port naa la jox sa oustaz Mouri waaw Mouri bismillah tafadal maskura aywa salaamaaleykum waaleykum salaam oustaz soxna Rama ça va ça va alhamdulilah ba yaa ngi si jàmm ñoo ngi ci jàmm ba alhamdulilah naka ite yi ça va bien buddu yi neex na torop macha allah yal na yàlla fay yiw amiin amiin yàlla na ñaan nangu ani sa papa sa papa moo ngi fi Tambel ba ñu ngi si jàmm waaw yéen dañ leen bëgg a invité fii de si Bourdu bi allo oustaz waaw soxna Mbène ziar na la bu wér soxna Mbène ñu ngi lay delloo ziar bu wér alhamdulilah di ziar oustaz ci nekk ci plateau bi lépp macha allah macha allah di la ñaanal amiin amiin incha allah yal na yàlla wéral amiin waay amiin waay macha allah émission bi am na solo yow wax nga amiin ndeysaan da ngay ku nekk ndeysaan waaw da ngeen ko fa wutal soxna nag
yàlla na yàlla. mani. soxna Mbène. naam. oustaz moo may sànni xeer oustaz benn bi ñëwoon ci conférence bi. oustaz mu ngi sànni xeer. moom de moo may sànni xeer. ma ne da ngeen ko fi wutal soxna. de moom lu mu bëgg yàlla jàng. lu mu bëgg yàlla jàng. man damay ñëw indi guro de. moom daal lu mu bëgg yàlla jàng. taaliba Cheikh bu gaaw a koy wutal. waaw ku baax la di wax dëgg yàlla. ndeysaan mais yéen kenn gënu leen. moom. ndax baax rek mooy tax nit ki nangoo wax mbaaxu keneen. dafa baax. ndeysaan. waaw ñu ngi sàkk daal di ndeysaan. nga xam naa ne borom bi mën na ko monsieur wallaay. balaa yaakaar daal di naa wut daal di wallaay ndeysaan. waaw loolu daal ndeysaan am na solo. kontaan macha allah yal na yal na yàlla kontaan. amiin kontaan nañ bu baax. ndeysaan yal na yàlla kontaan. aywa kooku mi ngi tudd Soxna Mbène. Soxna Mbène dëkk ba Cité Port. waaw. Mool 2 moom tamit mi ngi topp émission bi. Soxna Mbène taalibe Sëriñ Fallou. ndeysaan. tabaarakallaahu. keroog woote ni taalibe Sëriñ Fallou la. taalibe Sëriñ Fallou la. ndeysaan. tabaarakallaahu. ñuy nuyu tamit Ramatulaay. ak Sukayna Monsieur Tall. waa Cité Port ñëpp Oustaz dëgguma la. Oustaz Mbaye mii. loolu war laa jaaxal. ndax li fi Oustaz Mori wax sànq. boo delloowaatee foofu rek. lii fierté lay doon war laa jaaxal. waaw kay macha allah macha allah. wallaay. illaa jaaltuka fawqal kulli bi roto. loolu na kon. lii war laa jaaxal. dama koy confirmer Oustaz Mbène Oustaz Mori. kon mi ngi noonu. ndeysaan macha allah. jërëjëf sëñ Mor. Mor tabaarakallaa leerali am na solo. xam naa nag Oustaz. wolof dañuy wax ni. ay kuy kenn du leen boole ci mbalka. te xam naa ne soo jëlee ku mel ni Mor. ak Seydi Diabara. ak Oustaz Mbaye nga leen ci plateau man moom dama leen di kii rek man dama leen di coxtaan dama leen di sappe man damay sappe kenn ku ne war a maa koy sappe si maa ngi ñëw ci moom xam naa ne xam naa forum xam naa tabaarakallaa dana kii mais Oustaz nag fi nga nekkoon dafa doy waar li ngeen du baal nag ci dog-dog bi waaye nag moog liggéey bi ànd man daal loolu na sama bopp Seydi Hadji Malick mi bàyyi fi yàpp ak ni mu neex ak ni mu nooy ak ni mu mel bàyyi fi sow ak ni mu mel te hôpital médecin tiriwu ko Oustaz xam nga lu waral loolu mooy nee naa la dafa jëfe baytu bu sayru ba baytu bu sayru bi Jaabira Mouhamed bu sayru nee na misaal bi ñu jël ko ci olof pour compréhension bi gën a yaatu nee na bakkanu doomu aadama suñu waxee bakkan nag waxuñu bakkan bii mais bakkan waaw mooy nafsul lawaama nafsul mutmainna nafsul amaara ñetti bakkan yaa ngi noonu nafsul lawaama waaw nafsul mutmainna waaw moom la yàlla soxla ayo nafsul amaara bi suu'i nafsul amaara bi suu'i moo tax borom téere bi nii bakkan doomu aadama loolu conseil boobu dañ ko jox ñëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak fooy wootee. Oustaz Mbaye ñoo ngi leen nuyu di leen ziara. kazalika ñoo ngi lay fay. Moustapha Khoule la Mbaraglu. Moustapha Khoule doomu Baye Góora Ndiaye waaw ñu ngi leen nuyu di leen ziara. ndeysaan ñoo ngi lay delloo ziar Moustapha. di rafetlu émission bi di nuyu Mor ak Mori. ndeysaan ak seen jaabiri Seck. ku di leen ñaanal. amin yàlla barkeel affaire yi. amin ya rabbal alamin. amiin. doo di leen sutura. amin yéen a ngi teewal Mbaraglu foofu de wax dëgg yàlla kontaan nañ. macha allah. di leen ñaanal yàlla yokk xam-xam yi. amin mu dem ca kanam ak kanam daal wax dëgg yàlla kontaan nañ. nuyu lu mbokki Mbaraglu Khoule yëpp. dañ ko képp ku juddoo ahlu Mbaraglu daal. wax dëgg yàlla gis na boppam ci émission. wallaay ndeysaan. xam naa ni daal xanaa di leen ñaanal rek. ndeysaan amin di leen wax ni daal kontaan nañ. yal na yàlla kontaan. dañ ko kontaan nañ trop ci wax dëgg yàlla jafe yi. leen ñaanal yal na yàlla barkeel yokk xam-xam bi. amin ya rabbal alamin. amiin di nuyu Mori sama rakk jooju Mor Mbaye. macha allah. di leen ziare yéen ñëpp. di leen wax daal ñu ngi toog di ko seetaan mais vraiment kontaan nañ. alhamdulilah kaddu yi rafet na ngeen bëgg rek lañ bëgg de. wax dëgg yàlla kontaan nañ daal. macha allah Hadji Moustapha. di leen ñaanal. amiin Hadji Moustapha. sëñ Mor. yal na yàlla fay yiw. amin amiin amiin amiin. yéen bu ngeen bëggee rek dañuy kontaan. amiin
amiin kontaan ndax li ma wax sànq Oustaz Mbaye ni ko bu la doon fekk si ñuy wax fu ñuy daje ko du demee nii waaw waaye yéen itam jàpp ngeen ci yal na yàlla mottali amiin yal na yàlla fay nga nuyu nu kilifa yëpp amiin nuyu nu bokki mbaralu yëpp ñuy woote ñi bëgg a dugg ak ñi duggagul xam naa bu mu jokkoo gi des fois mooy xaw a mel noonu waaye yéen yegg na waaw man ko gaxee ñu ngi tànte bi duggee waaw macha allah macha allah man ko duggee xaw a jafe waaw yal na yàlla mottali amiin baa na jërëjëf ñu ngi leen jaajëfal jërëjëf ayo Mouhamadul Moustapha dëkk Mbaraglu moom it mi ngi wootee tabarakallahu participer mais nag ku tudd Moustapha du wootee ci Bordeaux ayo anniversaire yonent bi di waaj a ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñu koy préparé Moustapha woote kon nag wàcc na tabarakallahu ba tey it ñuy fàttali rek ñi nga xam ne bëgg nañoo participer ci émission bi mën nañu woote 78 116 82 38 cey ñu delluwaal ci mooy 78 116 82 38 oustaz waaw soxna Mbène Por mi ngi seetaan émission bi Njool bu 50 mi ngi lay nuyu di la ziara mi ngi seetaan émission bi Dame Fall Gatirat nee na mi ngi lay nuyu di la ziara sama élève la maa ko yoroon ca Gatirat ndeysaan émission bi ba mu am certificat cey imam Baye Omar Diop moom tamit nee na mi ngi topp émission bi cey ku baax Aatu Mbaay ñu gën ko xam ci Aatu mu yaay kaas moom tamit mi ngi seetaan émission bi ñoom dañ leen a soxla ñoom xaadiri sax Góora Sarr mi ngi seetaan émission bi nekk na ko jot li magam oustaz Moustapha Seck bu Ngaay doomu Góora Ngaay mi ngi seetaan émission bi Jaara Diouf mi ngi seetaan émission bi ndeysaan Mariam mi ngi koy seetaan Mohamed Mbaye mi ngi koy seetaan Moussa Sy mi ngi seetaan émission bi tabarakallahu ñu ngi lay nuyu tey nee leen maa ngi leen di fay Nabou Seck tamit mi ngi seetaan émission bi mi ngi nuyoo Nabou Seck fu mu dëkk Nabou Seck oustaz Nabou Seck waxal fu mu dëkk rek waxal fu Nabou Seck dëkk aywa madame Mbaye man daal xam dama ne laaj waxal fu Nabou Seck dëkk aywa ndeysaan Seyda Nabou ñu ngi lay ziyaara di la ñaanal yàlla boo gaaw am wujju aywa alxaaji Xulle oustaz nag moom tamit mi ngi seetaan émission bi tabarakallahu waaw nuyoo bi am na solo lool waaye nag da ngaa nekkan foo xam ni message yi ñoo ngi dàq nii daal bëgg nan nga leeral ñetti nafs yi nga fi waxaan nafsul amaara bi suu'i nafsul lawaama nafsul mutmaina ba tax Seydi Hadji Malick moom bàyyi fi ndawal daal nit ñi soxla nan ko lool daal maanaam fa tabarakallahu oustaz Maodo dafay yéeme gi nga Seydi Hadji Malick yéeme la def duguma la nag mais di nga ko wutal bis boo xam bisu Seydi Hadji Malick rek spécial Seydi Hadji Malick ndax dog bekk kii xam na doy waar waaw xam naa dañuy fexe gàmm ñu fexe ko boole rek ak wala plateau bu dee ba Tivaouane rek incha allah oustaz Seydi Hadji Malick dafa am yum bëri yum coppee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lum nuróole ak yonente bi mbokk yi ñuy déglu pour ñu bañ ko déggee fu diis yonente bi kenn du moom mais Maodo da ko roy ci lépp Maodo daf ko roy ba ni mën na ma guddule tànk mën na ma ëpple tànk mais fépp fu mu teg besam su teggee danaa fa teg sama tànk su ma la déggee daal Seydi Hadji Malick wàccu sunna xam nga lu mu daan liggéey jàngale laa ilaha illa wootewul nii ay sëriñ pour wuti taalibe non daf daan jàng la def ba am xam-xam di jàngale di bay di dunde déedéet kay looloo ko indi Tiwaawan di Tiwaawan Seydi Hadji Malick moomu ko man ma yaakaar Tiwaawan fa la bàyyam dëkk yaayam dëkk fa dëkkuñu fa bismillah jàmm oustaz maam Maodo papaam dafa teel a faatu maam Ousmane bin ëmbee Seydi Hadji Malick ci la faatu yonente bi kañ la faatu yonente bi bin ëmbee bin ko ëmbee ba mu am ñaari weer ci la Seydi Hadji Malick wax ci la faatu waaw ci la bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu yonente bi gis na papaam déedéet xanaa après la ko gis ci kit mais Seydi Hadji Malick du fekkee dañ ko ëmb papaam gis papaam faatu kon est-ce que Seydi Hadji Malick gis na papaam déedéet Seydi Hadji Malick moom gisul papaam oustaz Seydina Mouhamed kan moo njëkk a nekk xalifaam kan moo Aboubacar Sadiq Seydi Hadji Malick kan moo nekk xalifaam Serigne Babacar Sy Sy allahu akbar macha allah est-ce que laa ilaha illa no oustaz li nga leer nit ñi war a san ko déggat loolu moom daal kon daal dafa copier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan nee na du ma rax sunnaam soo te mu ni du ma rax sunnay yonent bi nee na du rax sunnay yonent bi looloo waral Oustaz Mori maa ngi jéggul dama ci sànni ñaar sama yaram dafa fees jaabir waaw moo waral mu ni waaw moo waral mu ni bu bayee njarne ba ñëw sax danaan
donte dañ fay yàgg ren ba déwén doon ko bàcc duñ ko dugal ci machine gerte gi dañ koy wett par benn doom lan mooy wett maanaam jël loxo dagg doom bi te partage ko ak ngooñ mi séparé doom bi ak ngooñ mi ndax nee na amaana mën nañ ko bàcc sax bant wala xeer rax ca ñu pesé waale ko nee na ak jooja man Maodo xajowu ma ko ci bàmmeel kenn du Xaaji Maalik kon lim ni duma rax sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu firndeel na ko ndax lu toll nii nga bay nawet ba mu yegg ak jamono fi ni mu xatee ak nit ñi ni nekk ci activité nga xam ne ku ci nekk boo xëyee temps bi da nga koy bëggal taxañ loo am ci temps bi xeeb ko moom mu ni nangu na ñu nekk fi ren ba déwén waaye àq ji lay bañ ba tax na ne nañ ko dagg partage doom bi ak ngooñ mi buñ pare ñu luñ fa yàgg-yàgg nee na jaral na ko mais xajoowul benn fepp benn doomu xeer bi ànd ci balance bi waaw àq joojee nee na xajoowu ko Oustaz Mori bismillah waasil Jabiri loolu doy na war de waaw loolu mooy yéeme na yéeme macha allah kenn Alaaji Maalik ragal yàlla waaw ragal na yàlla kon kay looloo tax mu doon wax naan daaraam ji am na ku ko doon wax naan daal daara Seydi Hadji Malick ji daal lu xong bi rek lañ toog mooy laaxub Dakar waaw dik ko jëwee ba mu dégg ko mu ne ko de niixul de waaye lew na mu ne daal day daw tuxu kulu mina tayyibaati waaw maa razaqnaakum kon aaya ba la jëfandikoo cay waa est-ce que aywa macha allah Oustaz Mor Oustaz nag déggal na ndax fi la doge woon doy na waar waaw demal aywa Mor tabaarakallaahu macha allah fi nga nekk neex na Mori aywa macha allah macha allah yow fi nga nekk am na solo ndax bari na waaw ñu ni tekk donte mënuñoo dugit ndax dégg nga Oustaz comment dirais ki mujjee dugg léegi nee na ñu ngi suivre fi nga toll Moustapha Khoule nee na fi nga toll ñu ngi koy suivre kon ñu bàyyi la rek nga continuer daani message yaa ngi dàq ñu naa buñ ko dog ndax li bëgg mu leer kon voilà kon ayo Khadim Sarr ja Espagne nee na mi ngi lay nuyu Khadim Sarr nee ko ñu ngi koy fay Khadim ñu ngi lay fay tabarakallah baa ngi ndeysaan macha allah Mor aywa am na solo ak Seydi Jabira ay Oustaz Mbaye tabarakallah aywa Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dafa jëme sunna léegi maa ngi lay wax ci yonent bi nee naa la yum nuroo ak yonent bi waaw Maodo nee naa la dafa ñëw Tiwaawan mais dëkku fa sancul Tiwaawan Serigne Touba mooy borom Touba ay tool la woon moo fa dem fekku fa kenn mu wut ay sémmiñam ak ay jaaseem ak ay ratoom defar ko ba mu baax mu dëkk fa moo jënd pàkk ba 1888 yaa ilaha moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu moom la jànk 800 Touba dëkkub 88 leer la Ahmadou Bamba Touba ayo xam naa moom tamit Oustaz benn bisi dinañ ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba ban xam ne yëpp rek benn la tabarakallahu ndeysaan waaw mais Seydi Hadji Malick moomul Tiwaawan dafa ñëw rek dafa ñëw rek waa Tiwaawan inversé ko foofu ndeysaan inversé ko foofu ndax Maodo dafa ñëw foofu noonu leen firil alquran tafsiru alquran moo ko di Tiwaawan waa Tiwaawan téye ko ni kii de baatam bi ni mu neexee su dee jiite kii ni mu dégg alquran ëpp naa bàyyi muy dem ñu téye ko foofu fa la nekk ba fa la faatoo ñu denc ko fa tey doo ne Seydi Hadji Malick xeli dem ci Tiwaawan mais dëkku fa laa ilaha illallah moo tax Maodo daal tabarakallahu moo tax ñuy wax ni Maodo jurul lu yées Maodo Mor yonente bi fu mu juddoo Makka waaw mais est-ce que Makka la faatoo déedéet Medina Seydi Hadji Malick it fan la juddoo gaaya fan la faatoo Tiwaawan laa ilaha waxan dara dindi ko yéena mën a calcul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam néeg yaay Aïcha fa la faatoo Seydi Hadji Malick néeg yaay Aïcha la faatoo noonu la tabaarakallaahu ak xalifa yeeg yaa ci aju yëpp mais ñu ngi ñëwoon ci wàllu bakkan ndax oustaz fi réew mi toll jikko yi dafa yàqu sëñ Touba nag bindoon na ko du ma juumul 1957 la sëñ Touba ni jamono ngi ñëw jamono boobu mooy gën a yës si jamono yi yàgg na de boobaag léegi ay at yu bëri la hada zamanu aqbahu zamani ndeysaan li kasrati l asyaani fil buldaani wa kasrati jahli cey loolu la maam Cheikh Ahmad Bamba waxoon Jaabira est-ce que murid daal polyvalent la xam naa oustaz daal moom daal léeg-léeg ma nga ñibbi Touba léeg-léeg doo xam am murid la léeg-léeg doo xam ab tijaan
mais noonu la oustaz xam nga li am solo mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppe yàlla bi yàlla def ni yéen da ngeen roy ci yonent bi lum ni noonu la rek nee leen noonu la mais lum ni du noonu rek nee leen du noonu ma ataakum rasula fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ndeysaan cey aywa su ko defee jël leen bu leen tere kon ñoom Sëñ Tuuba ñoom Seydi Hadji Malick ak waa Medina Baye waa Léona Niassène ñooñu ñëwoon nekkal fi islam bi ndeysaan yaatal ko fi léeg-léegi am ñuy tudd naa ay ibaadu lan di gàkkal di jëmale ci wàllu tarixa yi di woote sunna nan nu may moor ma ni ñoom sunna la ñuy woote de ñoom nee na dañuy woote sunna mais tamit sonn lan tudd kenn du leen wooyee sunni yu dañ leen tudd dañuy sonn danee sonn ndax suñ pas-pas yi li fi ne mënuñu cee wàññi virgule ndax Omar Sarr da nee na gàmmu bidaa la Omar Sarr Sarr la xuma sàll sax Omar Sall su waxee gàmmu bidaa la dafa amul déggin wala bàyyiwul xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi waxuma nit ñi sax mais biddéew yi di ko màggal jën yi di ko màggal animaux yi nga xam ne dañuy jubboo di ko woon sax di ko màggal Abi Lahab ma nga xamante ni bañoon na yonent yàlla Muhammad ba nga xam ni yàlla sax daf ko andil benn saar tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sa yasla naaran saata lahabi wa amraatahu xamaalatul xatabi fii jiidihaa hablum min masadi parce que boobu kado la ci moom wala yàlla da ko ciy neexal wala da ko ciy tagg yàlla da ko siy xas déedéet kay di ko si ŋàññi te Abu Lahab moomu noonu li muy bon chaque jour lundi danañ ko baal danañ ko jële safara yóbbu ko ajana neexale ko ngir lan ngir cofeel gum ëmbalu yonent bi tuuti sallallahu alayhi wa sallam soppal na ko dafa amoon benn jaamam bu mu yoroon bu tudd Suwayba bi yonent bi juddoo mu goreel ko Suwayba dafa dem yaakaar naa ni ko kat yaa Amina am na doom waaw mais oustaz dëgguma la Mor waaw nga may ma daaneel rek waaw xam naa juddu beeg am doom gi day gën a jël temps waaw mais moom lu yoon jeexul waxsil du jeex xam naa bis danañ si gën a yaatu ay Mor bismillah waaw damay laaj tuuti ci foofu kon ñi nga xam ne dañuy xëy ndékk ci yonent bi añ ci reer ci buñ teewoo suba teel wut maanaam ci waxin kirdan sécurité ko kon ñoom mooy wirdu ba si daal xam naa ne waaw ci waxin kon yoon noonu laa foofu laa bëgg nga la dugal lu foofu tuuti kon ñoom segam yaa ngi wax ci Abu Lahab as lu mu defoon ci yonent bi mu jaare fa di ñam àjjana chaque semaine benn yoon waaw kon ñi nga xam ne bu ñu nelaw ñu ngi nelawaale yonent bi bu ñu yewoo ñu ngi koy yewwaale di ko yenduwaale di ko fanaanoo laalal nu foofu tuuti kon leeral nu foofu tuuti ñoom kon ñoom noonu gisee xanaa sant yàlla rek ndax Mor xanaa xamoo yàlla nee na yéen man dama leen a aimé yéen a gën dañ yéen xeetu yonent bi yéen a gën ci xeet yi xam naa am Oustaz Mor li nga bëgg ko leeral ñaare comme tarixa seex macha allah bëgg ni bidaa na wala du bidaa te loolu du bidaa ay alquran la ju wér alhamdulilah baatu laa ilaha illallah bi ñuy wax alhamdulilah yàlla wax ci alquran yi faskuruni waskurisma rabbika bukratan wa asila dee leen si kër suba ngoon alhamdulilah salaatu ala nabi yaa nu mu koy waxati inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi waaw yaa ayyuha alladina topp astaghfiru rabbakum innahu qul kaana astaghfiru rabbakum loolu la nga bëgg macha allah waxtu wi sax xam naa mi ngi nii dab na ngeen ko jël thème incha allah bu neexee yàlla macha allah waaw ay oustaz aywa macha allah ñi ngi jéggalu tamit ci kàddu yi tabaarakallaahu ñu leeral rek ñu daaneel tuuti mooy li noon wax ci Seydi Hadji Malick bu sayre ni bakkanu doomu aadama conseil boobu pour ñëpp la kenn ku yor jikko ak jikko ju mën a doon muy jikko ju bon nga xam ni jikko ji bul ni man de lii moo neex yàlla ci man comme ne ko laxadari di wax wala yaqulu xaata yahdiyani laahu aywa kenn ku ne da ngay xeex ak sa bakkan da ngay xeex ak sa bakkan di xeex ak sa bakkan ba mën a yilif sa bakkan mais bañ sa bakkan yilif la ndax nit moom sa bakkan daf lay yilif baa nga yilif sa bakkan ki nga xam te ni day tux am na nu muy def dana bàyyi tux mi
ki nga xam ne day njaaloo mais oustaz nag bu ko tàmmee ba mënu ko bàyyi am na ñoo xam mënu taxul waaw oustaz xam nga bakkan tamit bëggul ko ko yilif xam nga loolu bakkan bëggul ko ko yilif daa bëgg di la yilif dafa bëgg te bu la yilifee mooy waral nga gis mag mi mag ba màgget am doom ja am doom mu am sët nga dem ca garam place ba fekk ko fa kooku dafa yilif bakkan bakkan ni ko dooma yilif mu bàyyi bakkan yilif ko tabaarakallaahu Mor mooy waral mooy sabab loolu macha allah nga gis mag muy dox ci mbedd romb xale yi di fa seen fo moo xam ñuy tëgg yooyu seen affaire yi ñuy tëgg la moo xam seen affaire yi ñuy nekk la mu taxaw di seetaan nga fekk mag mu am karaw bu weex dem ni day ñuulal bopp bi comme bejjaaw bañ a feeñ di booy di gone lu boobu bakkan da koo yilif daa yilif bakkan nungul mu yilif ko bakkan moom mu nangu bakkan yilif ko moo waral ngay fekk mag di ko jaawale ak xale fekk na mag la ci fànn yëpp parce que karaw bu ñuulee ba yàgg mu weex doonatoo gone waaye nag bakkan day lànk ci bañ koo yilif moo lay xiir ci ne demal ca ñiy defar seen kii yooyu ñu defal la ci loolu ñu ciy def mu bañ a tee weex du tee ku ko xool di nga xam ni weex na yow mi ko ci defet di nga xam ni baxali ay xeer la da ngay nax sa bopp waaye dootoo gone moo waral kon bakkan du nangu ko yilif macha allah moo am na solo mais li am solo mooy nit ki fexe ba not bakkanam alhamdulilah nit ki not bakkanam sun réew mi tey am na foom doo fay dem dañ lay wax fii dañ fi interdit nangam dañ ko fi interdit la ñuy interdit da ngay sartonteen respecté police yi wala gendarme yi ba la ñuy interdit di nga ko maytu ko bàyyi waaw kon nag li ñu yàlla interdit da war a fexe ba macha allah kaddu yi rafet na ba bàyyi ci xel ndax wa man yata'adda hududallaahi faqad zalama nafsahu kon nit ki dafa war a fexe ba not bakkanam moo tax bu sayri ni nit ki bakkanu doomu aadama mi ngi nekk mel ni xale bu ndaw xale bu ndaw liir day nàmp di nàmp mais est-ce que nàmp bi à vie lay doon moom jaabire nàmp bi à vie lay doon non du nekk à vie daanaka fu mu ko yemale rek foofu 2 ans lay daal di jaw 2 ans xaw lay ni kaami lay ni macha allah mais xoolal su amee 2 ans am na nag ñu koy wàññi nekk fi naa nàmpal dafa métti ak yooyu noonu ñu xam ni namp ñaari at yu arab nee na alxuraan nee na nan di namp ñaari at yu mat sëkk kon ñu bàyyi si xel aywa soo xoolee su amee 2 ans day am benn bis nga ni dama koy feral jaabira xam nga feral def fa feral waaw feral mooy sevrage rek sevrage tabaarakallah sevrage mooy nga ni tey namp bi daf koy arrêté mais est-ce que nit ki ku tàmm nangam tàmm ko chaque jour mu jooy nga jël ween bi jox ko fa tabarakallahu oustaz fi nga nekk de kii na mais ñoo ngi ni signalé léegi ni waxtu wi jeex na ba teg na juróomi minute xam naa ni même bu laajee nga dikkaatit foofu nga noté ko jàpp ko pour beneen yoon xam naa ni bu neexee yàlla incha allah ndax ñoo ngi ni signalé ni waxtu wi topp na sax ay minutes waxtaan bi bu neexee ndeysaan doo yëg sax kii bi tabarakallah bu ko defee Mor ñu jox la sa kaddu tàggutoo rek incha allah macha allah oustaz ñu ngi lay ñaanal comme ni ma ko waxoon ci tàmbali ba rek di ñaanal borom kër gi yàlla guddal fanam amin lim ci séentu yàlla def ci lu kawe njortam amin parce que lii am na solo di nuyu suñ mbokk me di jaabira macha allah ñëw na ci teewaay bu am solo ndax lépp wëllëre moo ko indi ndax ku ne xam na ni am na ñoo xam ne heure bi boo leen jotee rek am na lu ko waral ndax oustaz Mori day wëlëreem fu mu ko fekk rek bu ko nee ayoo mu ne ko ayoo di nuyu suñ mbokk yi déglu ku ci mel ni ñoom ñu dugg ak ñu dugg li ma waxoon sànq ñoom Moustapha ñoom Mamour Khoule maam Serigne Jiite Gora Sarr bu sëñ Moustapha ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di nuyu nag sunu soxna yi baax yi ci kër ga ku ci mel ni Adja Soufia maa ngi koy nuyu di ko ziara di ko wax ni ko xam naa duggul waaye jéem na dugg ba sonn sama mbokk me ci suwaal Ousseynou maa ngi koy nuyu di ko ziara di nuyu soxnaam maam Jaara borom Poroxaan di nuyu si yaayam maa ngi jéggul nag tuuti rek ci côté boobu tuuti rek ñaari du mat sax ñaari minute de temps bi dem na waaye borom Poroxaan ku tedd ki da ko noonu
ba naan cooli ñëpp naan dañuy ñaagal dañuy def ñooy ni mu ni ko demal yow sa bisa ngi ñëw mu ni maam Jaara demal sa bisa ngi ñëw ndax xam naa Ousseynou sama wala mi ngi koy déglu te comme que borom këram la ma leeral ko tuuti ci lu waral maam Jaara ban ku ne jàpp bis ku ne def lu ne rek mu ñu ko yow demal sa bisa ngi ñëw defe naa bisam ñëw na wallaay ndeysaan bisam Poroxaan ku ne dégg na Poroxaan wallaay du nuyu soxna Naf Seck maam Jaara ma ca des ma suñ maam Jaara kazalika mu mbaraglu mu Haaji Pambaay jaaw am nga ñaari jaara waaw ak jaara arabale wax ko jaaraani wala jaaree ni rek ñaar yëpp baax na ak sunu yaaya moo daal yow ni ma la déggee yàlla fankihu ma taaba lakum la wax te yow ba tey aaway rek tamit waaw macha allah waaw yàlla nu yàlla may ñaareel rek incha allah ñun ñëpp mu ngi suñu jéglaay mu mel ni daal di nuyu sunu waajur ca kër ga loolu lañ doon barkeeloo rek ak suñu mbokk mi ne ci technicien bi nga xam ni moom tam jàpp na ci waaw lépp moom la moom bu jotaay bi taaroo nii rek moo ko taaral ndax lépp moom la ñu ngi koy ñaanal fanam gudd di ko ñaanal yàlla yokk xam-xamam amiin parce que lii lépp moom la fu mu nekk rek ñu ngi koy ñaanal macha allah yàlla mottali kon bu ko fee Seydi Seck waaw jërëjëf Oustaz kontaan nañu bu baax a baax kontaan boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem di gërëm bu baax sëñ Mori ci invitation bi ñu def nii nekk kawe na suñu njort yaakaar ñu woon lii lañ fiy fekk ndeysaan muy jàng bay burdu yi ñu fi jàng yëpp yàlla ko suñu borom bay bépp bayit dooli mu doon xéewal amiin doon suturoo doon teraanga amiin ci ñun ñi ak Sénégal amiin ak partagé à travers le monde entier inchallah allahumma amiin et comme guddi na ba pare ndeysaan ñu ngi sant ñëpp sant borom kër gi di ñaan Jama TV di koy comment di ko dégg biir Wakaam di ko dégg biir Sénégal ba di ko dégg à l'international adduna yëpp ndeysaan wallaay et li jub ci kàddu gi suñu borom la ci dëng suñu matadi la ndeysaan lépp jum na ñu yemale ko foofu inchallah jërë ngeen jëf waaw jërëjëf waay Seydi Seck kàddu yi rafet na am na solo masha Allah bu ko defee Oustaz Mouri aywa Oustaz macha allah alhamdulilah xam naa lu nuyoo tàggoo mais nag xayrul umuri xawaatimuha ndeysaan borom guddi gee ko wax mbir la ca gën mooy fin bi tabaarakallahu yow it ñu ngi lay jaajëfal yow mi nga xam ni yaa ngi ñuy invité yal na yàlla sàmm la yàlla aar la amiin yaa rabbal aalamiin burdu bi nu fi jàngit yàlla lépp lu ci yiw yàlla na ci yàlla def télé bi yàlla def ko mu barkeel amiin mu barkeel amiin ba fépp fu ni gis télé yu mag yi ñu gis ko fa insha allahu taala am ci rafet njortu amiin foofu it bala ñu daane rek ñu nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan oustaz waaw jaadu na rafet na ndax kii wax ki jël crédit kii jël crédit ak kii jël temps kii jël connexion di la seetaan di la déglu ko tamit mi ngi ciy jàpp ku mel ni waa Cité Port ñoom ñi nga xam ni tabarakallahu doon woote léegi xam naa suñu nuyoo day gën a gudd ñu tënk noonu rek aywa di nuyoo madame Samb mi ngi may envoyé message ni ma moom tamit mi ngi noonu seetaan émission bi tabarakallahu di nuyu Nogay Seck Mbora waaw moom it envoyé na ma message mi ngi ko noonu seetaan di nuyu Ndey Fatou Niang moom tamit mi ngi topp émission bi tabarakallahu ndeysaan nuyu nañ waa Mbaralu ñëpp nuyu waa Tiwaawan nuyu ñëpp fépp fu jullit nekk rek nga xam ni ñi ngi koy nuyu tabarakallahu oustaz olof nee na lu jiwa jeexu rek jugu fa te bis yemul ci benn beneen yoon ak ñoo yéen ba tëccël wasalaamu aleykum burdu ba ci Tiwaawan wa barakatuhu ndeysaan macha allah ndeysaan xol sedd na guy loolu xale yi naa xol yi frigo na waaye wax dëgg yàlla xol yi waxuma frigo waaye kii na ndeysaan ñëpp kontaan nan góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi seetaan boo ko defee yéen ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen disponible ndax heure bii heure u dallo la waaye yonent bi jar na ko heure bii heure la bu jafe ci heure yi te yéen amu leen jot ay responsabilité ngeen yor jàkk yaa ngi leen di taxaw seeni daaraa ngeen di taxaw ñëpp ngi leen taxaw di ngeen di dem ca jàkk ya nekk fa ba pare dellu subaat ñëw ci Jama TV ngir bëgg a bégal jullit yi ak bëgg Jama TV gën a jëm ca kanam bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla doolee taxaw kër gi daal seen kër la Oustaz maa jégalu benn baat rek man mii bi may dugg si noonu yaa gis ma wuy appel waaw sama mbokk yi daara je ca jiwaala da foofu may burde waaw lañ may woni ma Oustaz dañ la gisul tey ndeysaan di xoolal ma loo rek xam nga ñu ngi jiit la ma des ginnaaw ci loolu lañ ma doon doyee ma leen dama am ay yitte yu ma doxee rek ndeysaan kat suñu borom ñu noté ba suba ak jàmm pour wax ni amu leen jot rek voilà macha allah waaw ay bismillah ala kulli xaalin daal muy moor muy jaabiri Oustaz Mouri moom kër
kër gi seen kër la daal incha allah moom daal mi ngi nit incha allah jàpp ceeg ñaan jàpp ceeg jëf ak lépp rek incha allah bu ko defee mbokk yi seen spécial bourde la ci Jama TV ñu aman seen invité ku ñu wax Mor ma nga jóge fële ba jiwàllu dëkk Mbarak lu xule jaabiri di ndar nekk fi ci Wakaam oustaz Mouri moom it di oustaz boo xam ne nekk fi ci Wakaam di jàngale boppoor ak fu nekk moom it télé bi miin na ko ndax muy bégal gaa yi bu ko defee kii jàkkaarloo woon ak yéen seen mbokk la muy oustaz Mbaye di nuyu ñëpp nag rawatina mbokki Mbarak lu xule nag macha allah di nuyu ku mel ni imam Pape Xule Xule ba ci ba ci kiyam Naim ba muy oustaz Ousseynou Mbaye di nuyu sunu xalifa nag muy maam Góora di xalifa di Pape Ibra di xalifa maam Góora di nuyu mbooleem jullit yi ñu jàkkaarloo yëpp macha allah ba ci bàcc Samba Mbaye waaw Samba Mbaye Mbarak Samba Mbaye moom it Mbarak ñoo ngi koy ku nuyu baax la macha allah ko am yëg-yëg la xam naa xelay fattu rek parce que doomu aadama Mamadou alkamalillah waaye kon dañ ko doon jàllale waaye fu mu nekkit nga xam ni mi ngi ci xol yi rek ndeysaan doomu aadama nekk sa xol ngay fàtte voilà ñu ngi nuyu oustaz imam Pape Xule ak oustaz Ousseynou Mbaye nga xam mooy sunu genn wàll di suñu lépp ndax waxaat sax du bari wax waaye da am lu xel doomu aadama moom matul ñu ngi koy jégalu ca di ko tuub ñu di nuyu di leen ziara ndeysaan baax na jërëjëf bu ko fee mbokki Mbarak lu yooyu du leen fàtte rawatina ku mel ni Maxa Njaay ñaare ñun moo ni ñawal bari na lum nii ñawal di ko baax di nu topp ndeysaan Maxa ñoo ngi lay nuyu di nuyu Bada Sarr moom it nga xam ni mi ngi ñu topp saa su ne du dégg bëccëg yaakaar naa mooy ki jëkk a woote sax bu ko defee waxtu yi doonte ne xat na in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi ila billah ñu jox leen dox daje ba suba ci heure bi insha allah wa aleykum salaam wa rahmatullah